asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp ci chaîne bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalalaat jàmm ñëw ak yéen nag seen deuxième vidéo ci foofu ñu duggoon ndax vidéo bu njëkk bi dafa xawoon a gudd moo tax ñu daggoon ko te dañoo bañ mu gudd lool moo tax ñu def ko ñaari vidéo bii mooy deuxième bi nag di mottali ci liñ doon wax maanaam xarf yi nga xam ne dañuy mel ne xuruf yi nga xam ne dañuy mel ne dañ leen di dolli maanaam dañ leen di bindaale te kenn du leen jàngaale waxoon nañ ci alif wax ci yaa wax ci waaw ñett yooyu la limoon nañ ci nag ba lim ci fukki baat ak juróom-ñett yooyu boo ca dem dañ ca fekk alif wala waaw wala yaa yoo xam ni dañ leen di bindaale ci baat bi waaye kenn du ko jàngaale te foo ko fekk nag dañ mel ne ku ko maas ab sukkoon bu ndaw ci kawam teg benn daayira ci kawam ñu limaale te woon tamit ñetti xaayda yooyu benn boo ca baat bu ca bokk ci xaayda yooyu rek moom tamit day am ca ginnaawam benn alif boo xam ni dañ koy bind maas ko waaye nag kenn du ko jàngaale ñetti xaayda yooyu benn moo ñu ca gën a yitteel tey jii mooy xaayda bi mu wax ni bépp fexal boo xam ne dafa jeexe waaw fexal jooju nag moo xam mufrad la lu mel ne yadhu wala jamhu la lu mel ne qaalu wala amanu wala ahsanu wala isbiru foo fekk fu ñu ko binde rek da ngay gis ñu teg benn alif ca mujj ga alif boobu moom la ñuy jàppee alif boo xam ne alifu ziyaada la maanaam dañ koo bind waaye nag kenn du ko jàngaale xaayda boobu nag am na ci juróom-ñaari baat yuñ ci settee maa xam yoo xam ne dañ ko cee génne maanaam am na juróom-ñaari baat yoo xam ne waaw la ñu jeexe te kenn du bind alif seenu mujj ba ca njëkk mooy baat boobu yi ngeen gis muy fa baa u baat boobu waaw la jeexe te alif amul ci kanamam boobu moo ci njëkk juróom-ñaari baat la fa baa u bi ghadabin ala ghadab ma nga nekk suratul baqara ba ca topp mooy faa u fa in faa u waaw moo mujj ca baat ba te fi'al la waaye nag dafa génn ci xaayda bi moom amul alif boobu mooy ñaareel bi baqara la nekk ba tey ñetteel bi mooy asallahu ay yaafuwa moom fi'al la waaw la mujje waaye nag kenn deful alif ca ginnaaw waaw ga boobu mooy ñetteel bi ma nga nekk suratu nisa ba ca topp mooy jaa u ca suratu yusuf ñaar la fa jaa u kon moom fi'al la waaw la mujje waaye nag kenn deful alif ca ginnaaw waaw ga ci waaw gi rek layam boobu mooy ñetteelu baat yi wala ñeenteel bi waataw moo ca topp suratu furqaan moom mi ngi noonu waaw la mujje te ginnaaw waaw ga kenn defu ca alif waataw utuwan kabira ba ca toppaat walladina saaw baatub saaw suratu saba walladina saaw fi ayatina waaye nag boobu ba nekk suratu saba la bëgg a wax am na bu nekk suratul xaj boobu kenn du ko limaale bii moo ko tax di wax mi ngi noonu waaw la mujje te amul alif ca kanamam ba ca mujj nag te mooy juróom-ñaareel ba mooy tabawwa'u kon foo ko fekk moom du am alif ca mujj ga juróom-ñaari baat yaa ngi noonu ba tey ci bunt bi am ci boroom xam-xam yi ñu wax ni baat yi ci la bokk ba tey ba mu limee yooyu fukki baat yi ak juróom-ñett ak ñetti xaayda yooyu ak yem ca settee da caa teg ni am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ni baat yi ci la bokk muy yi muy bëgg a wax muy wa tazunnuuna billahi zununa boo gisee nañ ko binde zununa dafa am alif ca ginnaawam alif googu yaa ngi gis ñu teg ca daayira bi ci kaw boobu boroom xam-xam wax nañ ci la bokk alif googu kon alifu ziyaada lañ ko mën a tudde ba tey yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula ba tey ci ginnaaw laam gi da ngay gis ñu tegaat fi benn alif goo xam ne dañ ciy teg benn daayira ca kaw benn maska sukun ba ca kaw wa qaalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila ba tey alif googu dañuy wax ni alifu ziyaada la ba tey lakinna huwa allahu rabbi yaa ngi dégg jàngale wuñ ko am na alif gu nekk ca kaw ca ginnaaw nuun nga dañ koy bindaale te kenn du ko jàngale wala ana abidum ma abattum ana googu ana am na alif gu nekk ci ginnaaw nuun gi ñu mel ne ku ko maas nekk te kenn du ko jàngale léegi nag ñeenti baat yii muy juróomi baat yi zunuuna ak rasula ak sabila ak ana ak lakinna yooyu daañ ci defaat beneen vidéo bu soobee yàlla leeral wàllu njàngin wi waaye fii rek dañ fee bëgg a leeral ni am na ci borom xam-xam ñu wax ne ci yi ñuy dolli lay bokk
ndax dañ koy jàngale wala duñ ko jàngale nag loolu borom jàngkat yi dañ cee wuute daañu ci defaat benn vidéo incha allah